commission environnement bu Touba ca kanam di wéy di jëmbat ay garab ci dëkk bu sell bi di Touba ginnaaw bu ñu jëmbatee ay junni garab ci biir dëkk bi ngir yaatal liggéey bi nag tax na ñu daw ay kilomètres yu bari lool ba ca sancaan yi ndax ñoom it yitte woon nañu ko lool ñu teewlu Serigne Moustapha Cissé ak Baye Cheikh Cissé. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baaloot àq bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne yàgg na ndax ci suba ba léegi ñu ngi ànd ak waa askanu Kodiolé fii ci ginnaaw Jaalibatu Maraaxib li ñuy wax naan ku am jëmm ju tedd ju màgg muy Serigne Touba am dëkk bu màgg boo nekk muy Touba war nga koo jëfal jëf ju rëy ju màgg kon jëf jooju dafa mel ni ci la Touba ca kanam teg tànkam muy fépp foo xam ne rek comme niñ koy waxee Xaadim expert mi ngi fay leeral foo jaar rek jàppal ni ñun danañ foo leeral rek jàppal ni ñun dañ fa samp garab kon ñu ngi fii ci Kodiolé ci ginnaaw Jaalibatu Maraaxib di ay sancaan te ñu gis ni ñu ngi reboiser biir dëkk ba fenn fu nekk ñu ngi fay def di fa defi garab waaye dafa gën a yell ci ñu delluwaat tuuti nag ci sancaan yi ndax reboisement la cay gën mooy jóge ci sancaan yi reboiser leen dellu si ci biir dëkk bi ndax sancaan yi boo xoolee ñun biñu dikkee fii ci Kodiolé dañu gis ni dafa af ngelaw li bu dikkee daf leen di song bu baax a baax amuti garab raw ci dolli tàngoor wi metti na looloo tax tey ñun ñëw fii ci Kodiolé ànd ak sëñ Xaadim Seck ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk ànd ak ñoom ci suba ba léegi ci reboisement bi ginnaaw loolu it indil nañ fi ñaari espèces yoo xam ne benn bi mentaliste la bi ci des ay xay la reboisement bi nag li ci gën a neex gën ci am solo mooy buñ dikkee kenn ku nekk dañuy def porte à porte fan nga bëgg ñu defal la garab gi bu dee ci biir kër gi nga bëgg nga xool emplacement bi nga bëgg ñu defal la ko bu dee ci mbedd mi it ñu xool emplacement bi nga ci bëgg ñu defal la ko kon arrosage bi it xam naa dafay mat a leeral ndax ñaare da ngay gis ku yor garab da ngay jàpp ni boo xëyee rek da ngay sotti ndox waxtu wala neex dem kon dafa mel ni bëccëg gi balaa naajwee tàng nga arrosé ko da ciy gën la cay gënati nag mooy nga bàyyi ngoon gi ba jant bi dugg bu la neexee sax bàyyi ba julli timis ba noppi nga door koo arrosé li ci desit mooy dañu nekk ci barab boo xam ne bëy yi dañ fiy bari ak li fi jaar ay jur di yàq kon it dafay baax ñu gën koo aar garab nag li ñuy wax mook doomu aadama ñoo yem saa soo xëyee da ngaa war di ko xool di ko toppatoo képp koo xam ne yor nga fi sab oto wala nga yor fi sab jakarta balaa nga génn di nga xool ndax am na ndox wala am na gasoil wala am na dara kon garab gi kenn ku ci nekk bañ la sampal sa biir kër wala ci mbedd mi balaa ngaa dem fenn na nga xool ndax am na ndox wala amul ndox nga def ci ndox. li nga xam ne moom laa ci bëgg a yokk moo di jox nañ ay garab ànd ak ñoom jëmbat ko waaye dama bëgg ñu sampal leen fi pépinière villageoise ndax fu ñu def loolu dañ leen fay sampal ay pépinière former leen ci ba ñu mën koo defal seen bopp ëllëg mën a saytu garab yi mën koo jëmbatal seen bopp ba gannaaw loolu it dañuy defal pépinière boobu bu ñu ko defee dañ ci boole tool boo xam ne mooy maraîchage mbayum lujum mi ndax lu fi mën a ñor la ci Touba bu boobaa jigéen ñi daal di koy jël ñoom itam yor ko bu baax gannaaw loolu nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm ñi ma àndal ci équipe bu Touba ci kanam muy ak équipe bu environnement muy Cheikh Diop Serigne Moustapha Cissé ak ñi ci des ñi àndal di sant aussi Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite moo nekk président commission environnement. téeméeri garab ak fanweer ak juróom-benn waaw 136 téeméeri garab ak fanweer ak juróom-benn la ñu jëmbat ci fii ci Kodiolé liggéey bi am solo bi mu am solo nag moo waral kàddu yi sant yii. mu mel ni suñ kàddu yi nii kàddu yi cant la cant gu jóge ci sancaan yëpp ak kàddu yu mbégte jëm ci Touba ci kanam ndax xam nañ ne ñun fi dëkk nii ay sancaan la soxla nañ dimbal lool te itam wéet nañ fi lool te métti na waaye Touba ci kanam dippe bañ fi nekkee ba léegi nii ñoom amut lenn loo xam ne maam ñu ngi koy def te boole wuñu ci soo xoolee màggal gi andi nañ fi aw nag andi nañ fi ceeb andi nañ fi diw ngir maanaam ñi nga xam ne maanaam bëgg nañoo màggal bëgg nañoo sant Seexul Xadim te seen loxo jot seen ginnaaw ñu màggale foofu te wala alxasim noonu la demee yaakaar naa màggal gi màggale nañ ko keroog ba màggal nañ ko ba desal ñoo leen ci sant bu baax a baax gis nañ tam taxawaay yi nga xam ne maanaam ni ngeen taxawee mu mel ni tey dañ fay yend si woon ñoom ànd ak ñun ci liggéey bi di ñu sampal ay garab ku ne xam ne fii nii ab joor la boo xamee ne maanaam amuti garab amut foo faay mën a kerloo waaye ñoom bi ñu gisee loolu dañ ne fii kat aaju naa ami garab nañ leen defaral ay garab yoo xam ne maanaam su màggee dañ ci mën a kerloo kon garab yooyu ñun ñi ñu ko sampal ñun ñoo ci des kon boobu ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax jéem a xool garab yooyu bu ko dara yàq
gis nañ seen taxawaay bu baax a baax mu mel ni biñ gaay lijjantee ba andi fi ay potoot maanaam ñoom lijjanti nañ ba andi fi ay lamp yoo xam ne maanaam pour ndox suuf sax moom fi mu ne nii fu mu jaar da nga ko mën a gis ndax ay lamp yu leer macha allah ñu ngi leen ci ñaanal bu baax a baax a baax mu mel ni am ndox de moo fi mel ni lu fi xaw a manqué te am naa yaakaar ne ñoom ñu ngi ci bu baax a baax a baax ndax yaakaar naa ñoom avancé nañ ci lool ba fi mu ne ñu ngi wax wàllum gas kon loolu itam war nañ cee gën a góorgóorluwaat bu baax a baax loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ñu ngi soññ képp nag bépp murit weer wu dee nga dagg 1000 francs bu jëm ci Touba ca kanam ndax itam jar nañoo daggal 1000 francs ndax ñoom it loo leen jox it askan waa ngi gisaat fi ñu koy dugal askan waa ngi gisit fi ñu koy def li gën a métti mooy doomu aadama mi xam yaa ngi ko jox li nga koy jox xamoo fi mu ko dugal te far fos nga jox ko loolu moo métti waaye wax dëgg yàlla liñ leen di jox askan wi xam nañ fi ngeen koy dugal ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax di leen gërëm di gën a soññaat suñu bopp nag di gën a soññaat nit ñi ñu gën a dagg nag Touba ca kanam ndax wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ci dëkk bi jàmbaar lañ ci li ñu def ñu ngi leen sant nag bu baax a baax a baax a baax gon am ngeen jërëjëf